voilà 1 million de jeunes gouvernement ku nekk ñu wutal la benn ordinateur benn téléphone kenn ku si nekk waa Orange may la connexion internet 1 an ñu former leen minimum balaa 1 an yi jeex kenn ku si nekk di nga mën a gagner 100 000 francs par weer te loolu gratuitement nga koy def. voilà benn nit moo koy jàngale maanaam 1 million de personnes di suivre ndoo cours yi fan lañ koy suivre internet à travers seen téléphone seen ordinateur liñ leen di jàngal ñu koy pratiquer balaa 1 an ñu autonome. loolu yomb na xam na. te loolu c'est possible. bu gouvernement bu doon 1 million jeunes jëndal leen 1 million téléphone 1 million ordinateur may leen connexion internet 1 an. ma jàngal leen 1 an ñuy gagner salaire 1 an. ok voilà. am na solo. kon loolu gouvernement bu Sénégal war na ci mën a bàyyi xel. je suis que xëy na kii bi ñu am réflexion bi ñu am ci YouTube. léegi bëri naa yu ni mel. xëy na loolu moo tax mais bu dégg si tànnee vidéo bi déglu professeur dinañ xam ni bu baax ni YouTube loo am solo la pour gagner xaalis. waaw importance bi moom vraiment. foo ko natt mun naa ni passé na ko. parce que moo xam ci entreprise yi moo xam ci particulier yi léegi sa yematul foofu dafa dem sa ba si gouvernement yi. dem ci armée yi yëpp ñi am ay chaîne YouTube boo xoolee léegi présidence yu bëri am nañ ay chaîne YouTube. boo xoolee armée yi si monde bi yu bëri am nañ ay chaîne YouTube. ak si yeneen réseau yi sax voilà. parce que xam nañ ni lim leen may ci possibilité pour ñu mën koo développer li nga xam ne moom mooy seen liggéey. yeneen voie wala bokk système communication conventionnel bu njëkk mënu la ko may. muy rajo ak télé li la réseaux sociaux yi mën a may surtout YouTube ñoom mënuñu la ko may moo tax ñu bëri actuellement ñu ngi commencé di comprendre loolu di ci profiter comme ni ma waxee nag du rek yow par exemple tey da nga am looy liggéey rek ba nga utiliser liggéey boobu pour fësal sa bopp ci réseaux sociaux yi comme YouTube non YouTube ci boppam mën nga ko def liggéey loolu la ñuy wax youtubeur wala ba créateur de contenu nga xamante ni par exemple yow am nga possibilité créer ay vidéo ci dara loo xam ne lu intéressé nit ñi la wala ngay jàngale wala ngay vulgariser wala ngay def documentaire wala ngay def ay débat wala ngay def ay analyse ay chronique lu mu mën ci nekk rek loo xam ne mën nga ko def vidéo rek actuellement mën nga créer sa propre chaîne YouTube def ko business di véhiculer loolu à travers internet ak YouTube ba nga xamante ni loolu après dafay mën nekk sa liggéey da ngay mën a nekk créateur de contenu. voilà nga xam ne loolu sa liggéey lay nekk partenariat ngay def ak YouTube di la fay sa salaire parce que sa contenu da koy utiliser pour dawal ay publicité comme day utiliser sa contenu pour dawal ay publicité dañ koy fay moom tam da lay fay voilà dina jël benn partie dina la fay 60 et quelques % mu jël moom tam li si des xam nga loolu kon gagnant la yaa ngi dundal plateforme yi parce que plateforme boobu du am créativité du dem mais en retour tamit yow temps bi ngay jël di def création de contenu ñoom dinañ la rémunérer ci publicité yi nga xam ne moom la ñuy dawal via plateforme bi mu nekk loo xam ne ñëpp mën nañu am seen YouTube te du yàqal kenn li may wax rek voilà maire bi jaay caaf ak ki am boulangerie bi jaay mburu maanaam père de famille bi xale bi élève bi mécanicien bi soudeur bi chauffeur bi ñëpp mën nañu am seen YouTube ñëpp di gagner parce que win-win la ñëppay def publicité ñëppay am créer contenu publicité ci yow ñëppay gagner. waaw lu simple la. loo xamante ni te ba pare defar bi jafewul. mun nga toog léegi si moins de 30 minutes nga créer sa chaîne YouTube soo amee tuuti xarañte ci wàllum graphisme nga defar sa logo defar sa bannière li si des mooy après commencé nag di créer sa ay contenu di dugal te loolu yaakaar na accessible na. ku yor li nga xamante ne mooy smartphone boo yoree smartphone am nga connexion internet maanaam mun nga créer sa business. soxla wu ma leneen waa lii rek nga soxla pour créer entreprise ak YouTube.